diisale buy jéggi siraat noonu la koy diisale itam buy sukuraat kon nit ki war na génnee si xelam ayaxsibu linsaanu an yutraka sudan alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa xalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu zawjayni dhakara wal unsa suñu borom ne ndax doomu aadama dafa defe ne dañ koy bind rek boyal ko noonu te duñ seen jëfam ëllëg sama digal ko tere ko ne ko defal lii bàyyi lii watul sa morom yi bul yóbbaale xaq mu jàpp ne kon dañ koy bàyyi noonu rek te kenn du ko seet déedéet na seet fi ma ko jaarale alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa xalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu zawjayni dhakara wal unsa alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mawta nit na seet boo mu nekkul dara suñu borom bind ko bu nekk ci biir ndeyam xamul luy xew ci adduna bi bu dee ngelaw buy taw buy dëm yëgu ci dara bu nit ñuy sonn bu ñuy coow du ko dégg lu xew du ci yëg dara nga xam ne foofu roo gi ni mu ajee ci yaram bi aju beneen la waaye bu juddee ba ne ci adduna di dégg di gis ku ko domp mu yëg ko roo gi ak yaram bi am beneen ajuwaay beneen rapport bu nekk seen diggante ba nga xam ne dundam changé na soppi ko nag suñu borom ba nga xamee ne nit ki bi mu juddoo mënul a lekkal boppam mënul sax xam ne amul bëñ xamul fab loxoom ci bi ñu am cex suñu borom def ñeel ci yoonu yaayam xam ne du ci sàqamente du tibb du soxla dara ñun dañ koy saxal weer ñi rek suñu borom ci boppam mu weesee wal ko na mu manque ba mën a manque kon mu bi mënul dara suñu borom ko féete ci wet bu nekk lépp moo ko koy defal bi mu demee ba mën xam am xel am kàttan am njëriñ suñu borom ne ko defal li mu bañ su ëllëgee ñu laaj ko lu la taxoon a bañ ndax suñu borom mu ngi la tàmbalee ci doye bi mënuloo dara allah ni nga xalaq ku ñu bokkul su ma jaaral mbay bokkul kuwaat su yàlla mbay kuwaatu ba xam nga si bakkan yaxluq maa yashaa wala alimul qadir loolu tax comme ça fi mu jëm maa la taxay sa ati daal kaanu ko la biñ nag doomu aadama ci doye bi ak ñàkk solo ñàkk kàttan gannaaw ñàkk kàttan boobu ñu may ko doole ak kàttan may ko xel may ko dégg ak gis wan ko li baax waaye dana amoon na ji dañu xamal ko yoon mu war a jaar ngir mucc xamal ko yoon nga xam ne bi ci jaaree du mucc muy dem suñu borom bindal ko guddal fanam ba mu àgg ci dooleem néewati ba mu dem ba amatul kàttan musuma di alim daal quwwati buxtan wa shaybatan yaxluqu maa yashaa wal alimul qadir tolluwaay yooyu yëpp ñu di ko laaj waxtu woo xam ne dugg ci bànneel ba mu jooyee mu dalee suuf jooy boobee ci lay tàmbalee daañu ko ne bindal li nga def lépp ak li nga wax lépp mu ne aw ma daa ñu ne ko sa jëmin bi sa tafli bi mooy daa ñu ne ko mu ne leen aw ma xalima ñu ne ko sa baaraam bi mooy sa xalima ñu ne aw ma këyit la bind ñu ne ko sa càngaay bi ci ngay bind lépp wa ko zëm naa xalima ñu ne aw ma këyit la bind ñu ne ko sa càngaay bi ci ngay bind lépp wa ko zëm naa taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma al-qiyaamati kitaaban yalqaahu mansuuran iqra' kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban min istidaafa ilman yahtadi bi nafsihi nit ki li mu def lépp bind nañ ko ci téere mu ngi ci biir xolam attache terrestre yi ko téye ci adduna mooy tax du ko mën a jàng waaye borom basiire yi dëgg daañu ko mën a jàng li ci far li ci suñu borom jéggale ak li mu ci jéggalewul daañu ko xam bu yemal xiyaam téere boobu nekk téere ñu teg ko ci sa loos bi wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqaahu mansuuran su téere yi waddee ci téere wàcc ci gannaaw wala ci càmmoñ bu loxo bii la ñuy saxal ko ci gannaawam bu téere bi wàccee ci gannaawam loxo càmmoñ moom mi texee bi moom mi aji texe nag ci kanamam la téere bi dal mu tëy ko ndeyjooram la koy kooku mooy ci texe jaar yi nga xam ne mu ngi ci kanamu doomu aadama bi te kenn xamul ni mu toll dina ci am jaar yoo xam ne bu ca tolloo day defe ne suñu borom amuloon jërëm bi def bu dul moom day jàpp ne moom rek la yàlla bindoon ndax enquête bi ak toppatoo bi ak seet bi ak laaj bi te ku nekk da nga fa jaar kon di ko nit ñu dem nag ba àgg ci jamono boo xam ne daanaka suñu waxtaan wax ci jamono bi ni mu demee waar nga xam ne xam dañ ko gën a joxe li nga xam ne suñu borom ku suñu borom yërëmul génne diine ci sa xol génne bëgg diine ci sa xol génne fàttali ko ëllëg ci sa xol génne
génne nangoo sonn ngir yàlla ci sa xol ba noppi saxal la laaj yoo xam ne may la kàttanu wax doo bàyyi ñu dem te doo dem nit bëgg def te muy lu baax nga ne ko da ngaa tardé nit bëgg def lu baax nga ne ko lii passé na woote xaw ma dem nit nit ci xaw ma woote itam xamul yoo xam ne saxul te du sax yoo xam ne ci dañ ko tënk jël xalaat yi doomu aadama xalaat yi doomu aadama la muy taxaw ci kanam xalaat yàlla yàlla li ci doon xam ara lu mën xalaqa boo la ci fa xam yi lii dëgg mooy ci alquran indi suñu borom Muhammad la yónni ci ñun sallallahu alayhi wa sallam ñëpp fekkoon jamono Moussa ñooñu Moussa la yónni woon ci ñoom gëm lawuñu leen bi Moussa roy lawuñu leen bi Moussa topp lawuñu leen ndigal pour Moussa ñu fekkoon jamono Isa itam ba nga ñaan leen ci ñoom Isa la jël roy lool Isa la ñu yónni ci ñoom ba nga xam ne plan ñoom ñëwee ba léegi ba nga ak ni ñu ko waxee rek moom la ñu yónni ci doomu aadama yi kooku war nañ gannaaw maanaam li mu digle li mu tere wala am ba ëllëgee dañ ko gis moom la sallallahu alayhi wa sallam ci borom ñun mooy ñu ci yonent nam ko waxee woon ne illa annahu la nabiyya ba'du yonent du am lépp sama gannaaw boo ba léegi lépp seede nañ ko xam ne ñu benn yonent ñu waati moo la ñu waxoon mooy ay kumpa yu